loolu di dox ba yonent bi ñëw tabarkalla mbiram kenn mënu ko wax moo na fi tax a daje waaw sunu boroom itam taxawu ko waaw mbiram lu yéeme la lu yéeme la ku ko am kilifa te daluloo doon nit waaw ku ko am kilifa te daluloo dal waaw doon nit waaw tabarkalla jëkku ko won boppam ni ko man la yàlla waaw lépp lu ñuy def ci sama tur lañ koy def mu d'accord ca itam mu ni ko maa la yónni itam ci kii ñuy tudde nit te am na ñu la ci jiitu waaye ba tey rek yembul mi ngi waaw maanaa yóor gi feesul ba tey doomu aadama waaw mu ni ko yembul nag yembul waxuma yombul yembul waaw mooy koo xam ni sa yóor feesul yàlla ko wax yonent bi ni ko wa xuliqal insaanu daifa waaye nan ko séq rek maak yow waaw lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la ndax itam du caaxaan waaw bu ko defee rek ca yonent yu jëkk ya ba ci moom sunu borom noppaluwul mu mel na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci tawraat wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci injil wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon ñëw na ci alquran waaye ku ci nekk ak nanga ko waxe waaw bu ko defee ca yonent yu jëkk ya aabid boo bëggee wut baat bu mu tollool ci tubaab mooy adorateur aabid waaw quelqu'un qui peut se tenir à l'écart pour mieux s'approcher de Dieu bu jëkk waaw waaye bi yonent bi ñëwee soppeeku na waaw abid mooy serviteur waaw ci yonent bi kay ngeen seet maanaa yi bu baax a baax doxin yi moo ak si foofu bu ko defee abid daal di nekk candidat war a nekk serviteur borom bi waaw candidat le war a servir borom bi àggagu ca nag waaw waaye candidat la ci nag mu mel ni ci biir loolu xam naa borom bi ak yonent bi séq ko waaw jàngal ko kon ni ko ci lumbu deret laa ko bind xam nga ko ñu bind ci lumbu deret buñ la taxawul àdduna tukki mu won ko ni ko itam élément yi daje ba mu nekk nit nii benn saxu ci waaw xam nga ni kon liggéey dikk na waaye muy dimbale yonent bi rek yonent bi di dimbale xeet wi waaw su ko defee muy jaar ci aaye yi di jàngal yonent bi di jàngal nit ñi waaye léeg-léeg mu jaar fu nga xam ni du doon ci aaye yi pour dimbale yonent bi mu gën a dégg ci la yonent bi dégg ni sunu noon bi jiitu ci nun mooy crise de personnalité fokk buñ ko fajul àdduna tukki looloo tax
fu ubbeeku te mu xam ni crise personnalité mën na ca jaar wàkk doomu aadama yonent bi tëj na ko. moo tax nga gis kilifa ñëw di ko seet si pour jox ko boppam ñu ni ko nangam la tudd mu daldi soppi tur wi xaat. waaw ndax tur wa crise personnalité mën na ca jaar moo tax daf koy daldi soppi. lu tax parce que yaa nekk candidat bëgg servir borom bu nga xam ni tur yu rafet yépp daje na ci moom. kon nag fokkit yow nga war a mën a am benn tur boobu bu rafet. moo tax borom bi wax ni ay yemma tad'u fa lahu l asmaul husna. yàlla tur yi rafet yépp dajale na ko tabarkalla tabarkalla. waaye boo demee ba mu yàgg ba ñoom buusiri yi ñëw nga daal di gis mu wax ni fa inna li dimmatan minhu bi tasmiyati muhammadan wa huwa awfa alxalqi bi dimami. buusiri di wax ni ñu ko tuddee yonent bi moo dal xelam ndax wëllëre tax ñu tuddee ko te yonent bi moo gën a mën a mottali wëllëre ñépp ci kaw suuf. moo tax aada lu foor la ci réew mi kay Sénégal moo doon nee na woon diine du fi daan aada mukk aada rekk a fi daan diine. Maodo daan na ko wax yonent bi xare na ba tey waaye foofu mën a lu ci dara waa Sénégal ma wax la ko ndax fekk ku ñu tudde Muhammad ngir bëgg ko sowe nga fexe ba di ko wax moor baa nga di ko woye Moodu loolu lu ci nit man. waaye ba tey dossier bi ko def mag ñi nanguwuñu ko versé ci xudusiyaat yi ndax dañu bëgg plaider ko ba ramziya bi sax ñu nangu ko bopp. waaye xam nga ku ñu tudde Muhammad mu jeetul lu dul ñu naan ko moor walla ñu naan ko Moodu bu ñu ko plaidewul rekk àdduna tukki. te ci wàllu ramziya rekk lañ ko mën a plaider te mooy miim gi jiitu rekk daldi saxal wëllëre wi bu ko defee ñu wege la ko mag ñi jàmbar lañu. waaw ki tudd Mahmoud ñu ni ko Mamour loo ci man am naa maam mu ñu tudde Mahmoud waaye maamu ndëri lañ koy wooye fay ca ñooro maamu ndëri te Mahmoud la tudd de. waaw xam nga yooyu mi ngi ci réew mi waaye mag ñi it duñu bàyyi ñoom seen dossier dañuy bokk rek ndax buñ ko xasee versé ci xudusiyaat yi mooy mënatuñ ci dara bu ko defee kenn dootu ko jariñoo. te itam li ciy dal xel mooy ku mel ni Maodo ni mu condamné aada waaye terewul ñi ko daan woyal te ñépp xam ni borom cër lañu borom wilaaya lañu te dañu daan wax jaraayiruna tumha bi jaayi Muhammada te bi jaayi Muhammad lañu war a wax waaye taxul mu jële leen ca pour wax la ni seen xel dal na ca ci wàllu ramziya bi waaye rekk moom foofu la dale moom yonent bi di wutal nit tur bu rafet tur bu jekk ba mu ca jógee itam tabarkalla mas na romb
sidna Abu Bakr muy jàng alquran jàngi ni ku ragal yàlla dafay am mu ni ko yëkkatil sa baat waaw bu nga defee mu yëkkati baatam jàng ko jàng góor piir te bañ ko jàng ku ragal yàlla la fa tax romb na sidna Omar muy jàng alquran ni ko kaang yi fii di jànge ndax xumbeen la woon moom itam mu ni ko wàcceel sa baat mu daldi wàcce baatam jàng ko jàngu góor te bañ ko jàng ko xumbeen waaw yooyu yépp daf ku ci sonnoon la te nekk jàmbaar piir ci loolu ndax ki nekk candidat war a servir borom bi nga xam ni jikko yu rafet yépp ak tur yu rafet yépp ci moom la daje dañ lay taxaw buñ la taxawul rekk àdduna tukki loolu mooy li ci nekk